auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokki taalibe Abdou Lahad Ndiaye moo leen di nuyu di leen siyaare baax te ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm barki Seexul Xaddim di siyaar mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci ëtt bi seen mbokkum taalibe Abdou Lahad Ndiaye fas yéene ñëw ngir indi ak laabire waxtaan wu gàtt ci diggante taalibe bi ak sëriñam waaye diggante sëriñ bi ak taalibe bi fa ñu njëkk nag mooy baatub seex. jamono ji gis nañ ne li ëpp ci ndaw ñi loolu lañ bëgg, dañoo dem sax ba di ko sàkku ci nit ngiruk ceex dem bañ teg leen ci ay sart boo jëm seex la boo mu def joxee nangam ak nangam ma seexal la mi ngi am. seex tamit mu doon loo xam ne buñ liñ ko jàppee jamono ji bokk nekk bëgg ko mooy lan, mooy man cee dajale mbooloo mu lay jariñ waaye man cee yëkkati man cee am aw turu yëkkatiku waaye àddina xam la waaye tamit nga mën di doxal say mbir wala nga mën a def sa caay-caay ci biir waxtaane ñoom kan moo di ab sëriñ. baat boobu ñu naan seex kan moo ko doon ak kan moo ko sañ a joxe ak ci kan lan sañ a jébbalu ak kan moo sañ a samp daara di tarbiye ak nu nuy tarbiye ak ki ñuy tarbiye nu mu war a mel ñu indi ci sunu xam-xam fi mu ci toll ak liñ ci dund. kon ñu ëpp ci gone yi ci génération bi ñu tolloon loolu la ñu xëntewoo may xam ne jamono ji bari na ñu ne dañ leen a seexaluñ leen dañ leen a toroxal ndax dañuy fekk ngay métier bu baax di liggéey di jariñ say bokk di jariñ sa bopp ñu xëy tudd ci yow ak seex nga jàpp ne nu nga waratoo liggéey da ngaa war a toog ñu lay ziar ña toogoon ña nga xam ne nag nga jàpp ne dañu war a ñëw jox la ñooñu toog téy seen yëf wala amul luñ la jox kon nag foo jaar dugg ci ak njabar ak yi ca topp ngir nit ñi wuy si la ngir kon jamono ji bari nañu ñu topp jàpp ne yàlla la leen toppee waaye ay xir bi képp la leen toppee waaye loolu nag day dikk ci ki ñu war a topp mooy kan. ki ñu war a topp ki ñu war a ñëw ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira ki ñu ko sañ a wax mooy kan lañ ko war a wax sa laay wax mooy sëriñ bu matub sëriñ. waaye lan mooy sëriñ bu matub sëriñ mooy sëriñ boo xam ne dara àddina desatu ci ab xolam. sëriñ boo xam ne dara àddina desatu ci ab xolam. Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ni su nit ne jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira bu gëstoo bu mu gisati nga bëgg ko nga gën bu gëstoo bu mu gisati nga gën koo bëgg lenn lu dul yàlla dégg nga wax bi. jamono ji nag li ñu tuddee aw seex mi ngi fi lor yoon wi rawat na yoonu murid lor lay leen boobu métti ñi nga xam ne seeni doom dañ naan ñun doomi seex la ñi ngi lor yoon wi lor yu métti ñi ngi naan siti seex la ñi ngi fi lor yoon wi métti ni ñu looy lor yoon yi mooy seen bakkan topp seen bakkan ci ay caaxaan topp seen bakkan ci am fo topp seen bakkan ci bëgg àddina waaye topp seen bakkan ci bëgg àddina ngir bëgg daraja xam ni egg na ci jamono joo xam ni ku ne sama maamaati maam seex la woon sax boo ko nuyoo sa sukkoo su la ko waxee bu la waxul mere na la kon yàlla niwut foofu soo ko nuyoo te raamoo ci suuf jox ko àddiyee mere na la. sëriñ sooy bi da wax ne ne sujjóot donc ku ko bëgg bu ko defal koo xam ne su ko deful mu mer bu ko defal moo tax bàyyi xel. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. nan la ñuy tarbiya ci gis na kon jamono ji bari na ci ñu woote mbooloo mu bari wuy si leen
rawat na aw góor ak aw jigéen ñëpp di ay ndaw te yow sa bopp yow mi leen woo ba ñëw xamu fa leen jëme ci ay caaxaan képp ngay nekk ak ñoom di wax lu dëgg di leen dig àjjana te amoo àjjana di leen wane ne naan bi maag suñu borom toog nan maag Sëñ Tuubaa lii te li nga wax lépp dara du ci dëgg lépp ay kasara la dara du ci dëgg ay nit gëm ko topp loola ba sañ a yuuxu di daanu di jooy kon buñ fàttali ne nit day gëm ay caaxaan ba attan cee dee nit day gëm mbir ba attan cee dee te lam gëm ay caaxaan la nit day gëm mbir ba attan cee teg bakkanam te lam gëm lépp ay caaxaan la Abdurahmaan ibnu Maljam su ma jumut ku ko dàqoon a jàng alxuraan amut ku ko dàqoon a jaamu yàlla amut ba dañoo wax ne Seydina Omar daa toxalu woon këram néegam nan ko toxal indi ko ci wetu jàkk ci la waxoon te moo rey Seydina Xadin saxal ci boppam ne Xadin ab yéefar la ba rey ko kon nit day gëm lu dëgg day gëm mbir ba attan cee dee te ay caaxaan la gëm loolu nag moo bari ci jamono ji ñu ne ñi nga xam ne ñooy woote tamit di sëriñ yi woote di ay seex ñii di ay doomi seex wala aw sant damay wax ne aw sant mënut a jëriñ ko yàlla bind loolu Sëñ Tuubaa moo ko weddil boppam aw sant képp mënut a jëriñ kenn di wéy sama maam mënut a jëriñ kenn seen nga di wéy sama maam bu mënoon a jëriñ kenn suñu borom du jàpp ak doomi yonent yóbbu sawar wala jabaram yóbbu sawar loolu tamit ñun murid nañ ci yow Sëñ Tuubaa dafa wax ne mboolem askanu Mbàkke ku ci nekk la wax ku ci nekk la nga baax ne laa bokk yow la nga boole saw yu niw ci loolu Sëñ Tuubaa teel nañ ko wax ñu dégg ko damaa jàpp nag ñun murid nañ ñoo bëgg a yor suñu ndofuk bopp di dof di jëm ci fenn fu ñu xamul fu mu doon ba bëgg a jaamu aw sant dees ko jaam ay caaxaan fii ci kaw suuf la yem waaye biir suuf ay caaxaan eggu fa te képp koo ci topp ak kum mën a doon muy woote mbooloo di wa nettali ay gént di nettali ay xar baax ba nga jël ko ne moo jàppee ne mooy sa borom yow mooy yàlla ci kaw suuf bis day jot ñu sang ko suul ko ñun la anam nga ne jëbbaloon ko suñu borom kon amoon na beneen borom moom ndek am na beneen borom yow boo xamoon da nga doon dof lu am na beneen borom boo xamul bu dul sëñ bii leer na sa bopp loolu Sëñ Tuubaa yéen na ci Cheikh Ibrahima Fall yéen nañ ci lu mat a bàyyi xel lu mat a bàyyi xel bañ a des liñ tuddee tarbiye bu njëkk li ñu wax naan nit dañ koy tarbiye waaye nan la ñuy tarbiye ruux la ñuy tarbiye wala la ñuy tarbiye jamono jii li xew mooy lan mooy dajale mbooloo ne da nga leen di tarbiye waaye noo leen tarbiye mooy fexe bañ gëm la di wan leen niñ la mën a fexe ba jàngal leen niñ la mën a màggalee fexe ba wan leen niñ mën a màggalee say doom fexe ba wan leen niñ lay liggéeyalee fexe ba bañ doon ay mbaam dootuñu sonn kon lan la def ci yow kon defuñu ci yow dara du jëm suñu borom subhanahu wa taala loolu lu mat a bàyyi xel la nit ki ñëw jox la boppam dafa am lu ko manqué ci boromam lu ko manqué ci boppam mu jàpp ne yaa ko ci tane mu ñëw jox la boppam loolu mooy lan mooy dafa bëgg a dem ci suñu borom te xamul yoon wu muy jaar kon yow noo war a def mooy téye ci ab loo xam ne ko yoon waa ngi nii day mel ni ki jëm ci ab dëkk dal ci yow ne damaa jëm dëkk sàngam te xóoma yoon wi lam la soxlaa ci jataay ba mooy noo jàppee ci loxoom ba ni ko yoon waa ngi nii dëkk baa ngi nii waaye soxawul nga naan ko mën a di wéy sama maam di wéy sama maamaati maam di wéy sama maamaati maam kee sama doom la kee sama jabar la kee bi sàngam la judd bi sàngam la du kee laa ko tuddee soxlawul loolu lam soxla mooy ci boromam la jëm nooy def ba mu egg ca boromam sëriñ bi loolu moom lañ ci sëriñ bi baax lu bari bari nag saxal nañ ko ñàkkoon nangu liggéey képp la seex téewta liggéey aw sant téewta liggéey loolu day mat a bàyyi xel seex téewta sonn aw sant téewta sonn ak kaala ba lu moo nekk ci bopp ci ndigg lay njëkk ba pare su nee ci ndigg ba ndigg la yëg ne maa ngi ci mu doog a dem ca bopp ba te seex dafa wax na daraja bu joo ci ñodd mu jatt la laa wax daraja dees ko ñoddi daraja joo ci ñodd mu jatt la kon loolu lu mat a bàyyi xel nga xam ni dangaa judd suñ borom bind la na nga war a mel nga mel ko dikk àddina say waajur tett la teg la ak yoon jubbanti la ngay raam jàng dox jàng wax ba xëy ne léegi daal di jóg jublu na maa bëgg a jublu suñ borom te xuma yoon wax
nga daal di dem nag fekk koo xam ne jàpp nga ne moo la tane ci yoonu yàlla nga jox ko sa bopp ne ko nag damaa bëgg nga dox sama diggante suñu borom war na fi may jaar loolu laa bëgg kooku leneen lu mu la wan lu dul yàlla na nga ko fa ba xam ne ak day tappal caaxaan la nekk yor loolu Sëñ Tuubaa ko leeral ci boppam loolu Sëñ Tuubaa da koo leeral ci boppam sëriñ bi tamit néewuñu woon na yéen topp aw sant la wax yenn saa ma dégg nit ne man damaa bàyyi daal pour nga bàyyi damaa sëñ diw laa gis mu def nangam ak nangam kon yow xamoo Sëñ Tuubaa yow bala ngaa xam dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa da nga jëbal sa bopp Sëñ Tuubaa xam ca lam yoon nga ne ca leneen loo jàpp da nga caa jàppandi waaye boo gisul loo xam ne ko yàlla jàppal ci Sëñ Tuubaa continué waaye doo bàyyi foofu la yoon loolu day loolu ba ta bàyyi xel la tarbiya nit ki ngir mu mën laa màggal tarbiya nit ki ngir mu mën la màggal say doom di tarbiya nit ki ngir mën lay jox alalam di tarbiya nit ki ngir mu mën laa gëm mën laa sukkal mën laa raamal mën la sonn ci yow tarbiya ko ba nga xam dootu sonn ci sab liggéey doon am ñu ëpp ci nit ñi dañuy tarbiya ci loolu la ñuy dox da ngay gis kuñ tarbiya fanweeri at ak juróom mu wàcc du xam farata njàpp ñaar mënut a jàpp mënut a sangu kooku bu dee la mën na laa yóbbu ci yàlla ci ay caaxaan la teg yàlla dis fa dem ci ñàkk set loolu mat a bàyyi xel la kon ñun taalibe yi nanu xam li ñu ne lu mu doon li xew jamono di am riirum seex mbedd moo dem fekk fa ñetti baas ñu ne sëñ diw dañ koo seexal sëñ diwal seexal sëñ diw moom ko ab seex la moom ba xam moom mbir mi da nga judd yoru sant doonub seex sëñ bi yàlla santul Mbàkke yàlla santul Fall santul Busa yàlla la sëñ Baye Jax dafa yàlla du bambara yàlla du pël yàlla du soosi yàlla di yàlla kenn la ku ñuy jaamu la Sëriñ Tuubaa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi yàlla mujjee yónni ci ñun te moo gën ci yonent yi Sëriñ Tuubaa mooy suñu wéeruwaay àddina ak àllaaxira Cheikh Ibrahima Fall mooy suñu royuwaay ci kër Sëriñ Tuubaa loolu murit bu nekk ba ca saxee mën a am ndimbal àddina ak àllaaxira kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu ñu fawee suñu bopp bu ñu toroxal suñu bopp damaa jàpp ne toroxal sa bopp mënut a weesu fekk loo xam ne bir na lii ay caaxaan la nga attan caa dee fekk loo xam nga ni lii jëmul ca yàlla nga attan caa dee fekk loo xam nga ni ngërëmu Sëñ Tuubaa nekku ca nga attan caa dee suñ loolu ci toroxal sa bopp la bokk. kon ñu ngi wàcc ci sunu kàddu daanaka vocal yi bari na lool waaw wàcce ko ci dénkaanul Serigne Touba ci njaarim loo xam ne sëñ Abdoulaye Jaxate moo ko solo ci sëñ bi wax na ne sëñ bi daa xëy woote ñëpp te di ay seex di boromi mbooloo ci njaarim ci la wax na ne bi mu ñëwee taxaw ci fajar gi sëñ Malick Ndiaye daa ñëw jóg taxaw sëñ bi daawul lu gis takk leer xel ma ko daan ku taxaw mu ne ko man ak Malick Ndiaye sëñ Touba ne ko Malick Ndiaye toogal tey sama kàddu jote na fu ne daan ni seex yi wàññi leen tibb yi bett ngeen ma la wax bett ngeen ma ñett yoon la wax daan ni wàññi leen tibb yi ci taalibe yi daan ne sif am ñeex àddina ba mu tooy sif ko àllaaxira ba mu tooy yàlla defal ko kenn bu ko defal kenn defal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam baa mu defal ma ko te yonent bi eggoon na ci far ay xeer di ko lekk ngir mën a jaamu yàlla eggoon naa ci ko woor di dogo ay xobi garab wax na ne sëñ Mbay Saar bi jóg ne ko Mbàkke Balla man di bokkuma ci maa ngi ne ñedd sëñ Tuubaa ne ko Mbay Saar bàyyil may wax nga may ram ji Mbay Saar boo ne ñedd man ñeddaloo ma bokkuñu biir bàmmeel kon nan bàyyi xel loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullah